jékki-jékki caaro yi am ay problème jékki-jékki tas xam nga liñ la ciy tudd tamit bari lool mais loolu nan la demee woon. ah non loolu wax bu yàqu la parce que kuy origine caaro yi dooma tudd ci loolu ndax caaro yi ak coono yoo fa da yëpp dañoo woote réew yi ñoo ne naa leen abal woote dëkk bépp dajaloo ne naa leen abal écurie bi. lan moo tax. waaw li ko waral mooy xam nga bu la ci kenn nax làmb su baaxee ñu ne dëkk yi la su bonee ñu ne gan gi fa joox la yow xam nga li ma la wax waaye ku ne xam ne man du ma def lu bon du ma ko wax du ma ko xalaat du ma ko def mukk ci àdduna ndax sama dund ñaar rek laay ñee ki ragal yàlla ak alxuraan ne ci sa dënn du ma wor du ma woru xalaatuma ko ànd bu sincère laay ànd ak nit mais bu ñu demee ba dajaloo nag ne ma tey nga abal nu te bokkoo ci dafa koy wax mais dafa ko fay xaar. ah kon loolu moo waral bin la mais bi nga jógee caaro yi fan nga dem. ah non dama jóge caare xam nga moment bi may jóge caare yi nag ci laa ñëw créé Lamsar sama école de lutte te it bi may créé Lamsar Super Étoile Nees Tidiane Faye Fëgala Sentel ñoom ñoo toppoon ci ginnaaw mbëri caaro yooyu ñooña la àndal ñuy sama waa kër ànd ak ñoom 2 ans laa def commencé di doon ji jël paie. loolu yéeme na parce que man am na jàngat bu garaaw bu ma def ci yow parce que man ku la yàgg di suivre la parce que nga jógee caaro yi coow li bari nga am conscience yu ñëw jël ñoo xamante ni kenn xamu leen moment boobu kenn xamul Super Étoile kenn xamul ay ñoom Tidiane Faye ak ñooñu nga ñëw fexe ba nekk xam nga champion boobu dafa am kilifa gu la déyoon wala cummikaayu caaro yaa ko yoroon nga jóge fa déterminé ko wala lan la. non du affaire cummikaay jaar la dama sonn ci xale yooyu yaru ci keppaaru ñoom papkan di tàggat xale yi ba ñoom ñu doon champion su ne naa leen abal ma jël suq yi kenn xamul ñu toppoon seen ginnaaw ñëw beru fii di jël paie loolu ma téeméeri écurie ngay jël paie waxatuma caaro yi ngay jël paie loolu liggéey bu yàgg la lu ànd ak suñu borom teg ci loxoom parce que moment boobu te yàqul nag benn relation sama digg ak caaro yi parce que am na ci ñoo xam ne yaa leen di fal parce que sama jote caaro yi boobu bureau ba la mais du mbër yi bureau déedéet mbëri jotewuma ak ñoom mais bureau bi nga jëloon fal leen jarul may tudd tur ndax loolu wees na ba léeg-léeg sax dañ ma yow di ma baalu àq bureau ba nga jëloon fal leen ñoo mujj def bureau di def ay manifestation di dajale xaalis duñ leeral boo dee leeral ñu ne kii daf ñoo sonal di indi ay problème mais booba jotewuma ak mbëri dara. Sénégal bëgguñu ko jub. voilà mais léegi booy contrôle ñu non kii dafa bëri problème lu ne ci kees gi ñoon non loolu waru ko fee wax ajoor bi dañoo sonal non yu mel noonu di indi ay problème mais du da nga faa waali te booba coono yi ma ciy daj métti na